actuellement disponible na incha allah képp ko yittewoo rek incha allah sunu woowee incha allah dañ ci jot ci kàttanu borom bi waaw seen karité ngi noonu. waaleykum wa rahmatullah mbokki daara Fajtal ak fépp fu waaye mën a nekk dañu suivre à travers académie Asrar ñu ngi nuyu ko ndokkal ñëpp waaw ñëwoon doon wax ci produit yi rek képp koo xamante ni am nga jafe-jafe yax siddit amee jafe-jafe nerf sciatique arthrose ak yi ni mel boo jokkoo ñun seen karité Ashifa bi incha allah yàlla def na ci sutura boo ko jëfandikoo rek buur yàlla dolli tawféex ci kàttanam ak mbaaxam ñi nga xam ne dañu amee problème nokki li mel ni sinusite ak asthme gi ci aju ba ci hépatite A B C D E am nañ fi produit yoo xamante ni boo ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla maanaam yàlla buur bi dolli sutura ci loola nga yëg tawféex ak yokkute ba tey li jëm ci wàllu ndoxum siti ak hémorroïde ak ngóora maanaam mbégte mi ak yi ci aju ak yeneen i mbir itam borom bi yàlla buur bi dogal na mu jàppandi fi kon ku ci am yitte rek incha allahu taala boo jaaree ci numéro bi rek incha allah amaana yàlla faj say aajo ci barke yonent bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi leen di jaar. alhamdulilah léegi dañ fi ñëwoon joxe siru 1 million jamono foofu la toll te métti na kon yéen a jàngoog da ngay bind zuyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiri al-muqantarati mina az-zahabi wal fidda wal xayli al-musawwamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab. yoon bi laa si ñëw tey defe naa Assane daaw joxe woon naa ko fële da ngay bind mim yi ngay ubbi juróom-ñetti mim moo ci nekk mim yëpp ngay ubbi. bu njëkk bi yaa ngi ci dugal 10 000 francs bi si topp yaa ngi ci dugal 15 000 bi si topp 20 000 bi ci toppaat 25 000 bi si toppaat 50 000 bi si toppaat 100 000 bi si toppaat 200 000 bi ci toppaat nga def 580 000 boo ko additionné yëpp 1 million la lay jox léegi nooy def ba mun see nooy def ba boo ko jëfandikoo am 1 million. aca bisimilah boo ko bindee nii saafara ni nga koy bindee nii copier ko comme nii def ko saafara wut bintu Soudan def ci. yëngal ko mu baax nga bàyyi noonu sepp kayit gi denc yaa ngi dégg wala nga def yaa xam noo ko def kayit gi soo ci paree lii yaa ngi koy sangoo chaque jour am na dama la wax ñaari yoon yi ci am chaque jour nga sangu boo sangoo ba pare bala ngaa fendi nga zikkar aaya bi 175 yaa ngi dégg boobu am na ci def naa boobu beneen bit def naa ko mooy bi muy bëgg a wax nii boo ko defee nii ba pare saafara comme nii def ci bind sóoraan ba pare chaque boo xëyee le matin nga raay sa loxo chaque julli farata nga def 92 bi jàpp Muhammad ñaar yëpp am na bu la ci neex yow la yow yaay choisir ma ni aay bi boo ko bindee ba nii ba pare nga dugal li ñu ciy dugal nii ba pare def ko saafara def ci bind sóoraan parfum la ñaar téeméer day jar boo ko sottee waaw nga génn sa kayit dégg ñaari yoon laa ci joxe benn bu njëkk bi mooy da nga koy sangoo saa yoo sangoo ba pare nga zikkar bala ngaa fendi 175 zuyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiri al-muqantarati mina az-zahabi wal fiddati wal xayli al-musawwamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aabi. dégg nga zikkaree ko noonu 175 bii da nga ciy sangu bala ngaa fendi nga koy sikkar leer na ba ci topp ba tey comme ni nga koy bindee comme nii même pratique lay doon. waaye say loxo ngay def ci saafara bi daal nii laa jaraayu nii saa yoo julee farata nga zikkar zuyina linnaasi bii 92 une semaine weer bi comme tey la décembre bi nii balaa 16 janvier nga am 1 million par force moo xam dañ la koy jox mu ñëwandoo moo xam dañ la koy day neex di neex ba nga xam ne ëpp na ko waaw leer na chaque suba ngay laal benn yoon saa yoo julee ba sëlmal dawal ko 92 mu jàpp moo xam incha allah léegi ku ko def di nga waxaat beneen yoon bu la neexee nga bind def ko siwo 20 litres ba lee yaa ngi dégg sangu ci sa une semaine di ko zikar waaw jeex na waaw waaw si yow lay dépendre kay ci yow lay dépendre quel que soit alpha da ngay am 1 million
jamono metti rek ñu génn yi joxe bii siiw na nit ñi xam nañ ko tey le 18 soo ko defee ni balaa le 18 par force di nga am 1 million janvier moo xam nañ la kaa jox tey nga laal ko tey ñu jox la ko tey wala ñu la koy bennal ba mu mat mais par force dina ko mat xam nga alxuraan sax kenn du wax par force mais lu ñu xam la lu njar la man laa saafara ba jeexagul wallahi alazim saafara ba jeexagul mun kër ga xam naa lii bu baax a baax a baax a baax a baax man nag du ma sëriñ dama nekk fii di kii rek jërëjëf Abdoulaye leer na wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf